Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay gis nga waa ji ñuy jàpp ni li muy xeex ba tax ñu jàpp ko moom la sénégalais yu bari di jooy ci réew mi rawatina ñi ñuy wooye ay fonctionnaires gis ngeen policiers yii di ko jàpp ñoom ñoo ko gën a bëgg xeex bi téeméeri junni yoon xanaa kay dañoo amul nuñ ko defee wala boog dañoo xamul nuñ koy defee réew mi nag man jaaxal na ma da ngay am lu la naqari nga war koo wax munoo koo wax am ku la koy waxal au lieu nga encouragé ko nga danga koy jàpp war nañu dépasser Sénégal boo xam ne sénégalais bi dafay am lu ko naqari ci biir réew mi ñu koy wax ñu ne ko non doo ko fi waxee. dama ne bépp sénégalais bu nekk ci biir réew mi am nga droit bis boo gisee lu la naqari nga génn nga wax ko am na ya nga xam ne ay yëfu caaxaan la àdduna weesu na foofu lan moo tax nit ki di am lu ko naqari ci réew mi mu koy wax ñu ne ko doo ko fi waxee. ka leen waxante dëgg démocratie mooy doomu aadama bu ne boo amee lu la naqari nga génn ko wax ko dama ne banque yi toroxal bi ñuy téye askan bi di leen toroxal li ñuy sàcc ci alalu askan bi état bi sax sàcc ko bu fekkee nag état bi ñoom dañoo ànd tey ci lii nga xam ne moom la banque yi di def ba ñuy jàpp sénégalais yi ah non kon il faut ñu xoolaat réew mi quoi ñu yendoog jàmm.